salaamaaleykum maa ngi jégalu nag live bi moom du live bu gudd d'abord damay baalu ak ñëpp ba pare di wax nag ne vraiment nag wax dafa trop c'est trop corona Covid 19 man je m'adresse aux musulmans sénégalais quoi lu ëpp tuuru quoi suñ jumulee bi mooy troisième vendredi boo xamante ne nii duñu julli quoi duñu julli ci jumaa yi non seulement julliñ ci jàkka yi fajar jàkka yi da ngay dégg dañuy nodd rek bu ñu noddee ne toog leen seen kër ngeen julli ngeen ñaan yàlla faj jàngoro yi tàkkusaan tisbaar tous les heures prière yëpp heure prière yëpp dañuy nodd rek après kenn du dem ci jàkka yi quoi boobu fekk na 4 avril bi mu jotee Macky Sall dajale na ay nit biir palais ñu def ñu biir palais def nañ fa seen défilé ne dañuy kii affaire bi quoi xam nga nu ñu ko tuddee noonu marché yi yéen a ngi fay dem di jënd seen i ndugg yéen a ngi dem di sol seen i masque di dem ci marché yi di ngeen fexe ba ndugg seen ndugg da ngeen fexe bu ñu jógee ci loolu bureau yi yéen a ngi liggéey mais kon yéen problème bi lan la mais problème bi lan la yéen la moo tax ñu mënuñu bàyyi ñu julli lu tax disposition bi nga xamante ni moo laaj jàkka yi ñu tëji jàkka yi duñ ko def mais nañ tëji jàkka yi tëji jumaa yi ñu julli ji àjjuma dañu war a julli ji mais amul fenn fuñ c'est-à-dire par exemple tey bu ñu jëlee benn policier wala ñaari policier ñu teg ko ci jumaa bu nekk jox leen gel antiseptique exiger képp koo xam da ngay julli si da ngay muur sa bakken nga sol masque mais nañ ko def ñu julli mais jaamu yàlla bi mënul mais ana sëriñ si Sénégal ana sëriñ si ana imam yi ana kilifa diine yi ana ñu ne fii di wax chaque jour di expliquer di waaraate ci rajo yi télé yi ma ne yéen kon daal jënd mburu c'est-à-dire dafa mel ni yéen en fait problème dafa mel ni yéen yàlla ngeen en fait nit ñi jaamu yàlla bi lañ liggéey ci bureau yi yéen a ngi dem ci marché yi yéen a ngi dem fu nekk di gérer seen activité ba 20 heures ngeen dellu seen i kër léegi nag ngeen ni jumaa yi ban gée la ñuy julli 20 heures gée rek la ñuy julli 20 heures te lépp lu ngeen bëgg def yéen a ngi koy def amul benn kilifa diine amul kenn Sénégal ñetti ajuma ngi ni kenn julliwul ajuma jumaa yi kenn julliwul lépp ñu tëj ko après ñëpp kenn waxu si quoi ñëpp toog comme si de rien n'était quoi mais fan la leen wax bu leen julli wala nag feebar gis nga booy ragal da ngay ragal yàlla quoi booy ragalal yàlla feebar bi ñoom fi ñu ko yóbbu feebar bi eggu fa te feebar mën nañ jël disposition yi tax ñu war a mën a julli ci jàkka yi fexeel ba yow mu nga mucc ba raxasu ba muuru ba war a dee te sa dee jotul mais ana iman bi ñuy wax Sénégal ana jaamu yàlla bi ñuy wax Sénégal ana sëriñ si li fi ma sëriñ yi ana association ligue des imams mag ñi nga xam ñooy xeexal diine yi mais anañu kenn du wax kenn du ci wax dañuy tëj jàkka yëpp tëj kenn juleetul te formation yi ñi ngi nekk ci leen neex ñi ngi nekk seen activité yëpp lépp lu ñu bëgg def ñoom ñi ngi koy def ñun musulman yi mënuñu julli quoi mënuñu am suñu jàkka yi ak si suñu jàkka yi ma ne xam nga lan la nañ wan ni Sénégal ñun ñoo fi nekk kat quoi ñun ñoo fi teg ñi fi nekk nañ jël ay disposition teg ko ci buntu jàkka yi ñun muur seen bakkan yi ñëpp kuy ñëw di julli nga takk masque mais yërmande yàlla bi ci nekk kenn du julli kenn ajuma yi 3 ajuma ñetti ajuma julli wuñu quoi ñu ne dañuy ragal feebar quoi feebar ma ne nañ dem jël disposition ci jàkka yi dafa fa ay masque teg fa ay alkaati kuy julli nga takk sa masque tak wala nga sol sa gant nit ñi julli quoi ñu jaamu yàlla ñu ñaan yàlla tegg ñu yàlla mënuñu mere ba pare ñu war a ñaan mu jégal ñu fi ñu ko war a ñaanee mu jégal ñu tëj ko mais loolu rek laa amul leneen lu may wax dama ne na ñëpp jug wax ci quoi na ci sëriñ sëpp wax na ñëpp jug wax li ñuy def ni dëgg du yoon teguñu ko fenn disposition yi ngeen di lijjanti ba dox Sénégal yéen a ngi ni day yéen a ngi ni demu leen julli ci jàkka te bu ñuy séddale ceeb ngeen dem groupe di xëccoo foofu di xëccoo ay ceeb yéen a ngi demu leen julli ci jàkka ji te bu jaay mburu ngeen bu marché bi tijjee ngeen dem ci marché bi jënd yéen a ngi ni di xëy di dem ci bureau yi yow ñaata auto transport Sénégal dañ ko téye ñun ñaa ngi dem ci transport mbooloo yu nekk ci transport dañu nekk ci jàkka yi transport en commun yaa ngi ni fees dell ñi ñi di dem ak a dikk ngeen dox seen activité ba noppi ne ñun duñuy julli lu tax ñun duñuy julli Sall ngi ni bi muy dem di xooli ceeb bi mbooloo la àndal te mbooloo boobu noonu amaana mën na ba sa am si jàkka waaye dañoo sonn waaye lii c'est trop quoi trop c'est trop dama ni nag message bi ngir yàlla war a suuru laay képp koo xam ne diine nekk na tuuti soxol partagé ko quoi ba ñoom autorité compétente ñu jot ci mais li may waxal mooy musulman yi parce que yenn yi bu yàggee ñàkk fayda lay nduróol quoi bu ñu teree jaamu yàlla nañ ñu tere lépp quoi nañ ñu tere nañ def lu leen neex nañ kuuru fa nañ dóor nit ñi nañ def lu leen neex nañ fen nañ créé seen i affaire ne feebar bi dugg na fii chaque jour ñu ne cas bi am na cas yoo xam doo gis mukk nañ def lu leen neex mais nañ ñu bàyyi ñu jaamu yàlla bàyyi lañ ñu privé suñu jaamu yàlla ñun loolu lañ am vraiment loolu daal mooy message bi quoi maa ngi jégalu laaj bi dugg quoi ngeen baal ma àq nag si waxin bi dëgg rek jërë ngeen jëf wa salaatu salaam ala rasulullah